non planification familiale. il faut nga wax nit ñi ne dafa dagan. déedéet dafa dagan. dafa xaraam nga déedéet fan lay teg yow foo ko teg non dafal ndànk mais texte yaa ngi nii du jeex. non attends non dafal ndànk. non dafal ndànk dafal ndànk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi koy daganal texte yi lañ lay jox. texte bii ma tiim mu ngi nii benn. kunna naazil. wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bayna azhurina wal qur'anu yanzil. daan nañu def azl. aslu boo ko yaatalee tey mooy planification familiale parce que da ngay seeg sa soxna attends rek non defal ndànk moom la tubaab di wax coitus interruptus. waaw muy loolu léegi loolu nga defal ko planification familiale loolu foofu la jógee léegi texte yooyu mënoo ko dàq aslu mu ngi fii nii dégg nga ñiy wax yëpp fii la ñu ko teg danaa ci ñëw dégg nga léegi yow lii yëpp tey yonent bi wax ko sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñu indi hadis yi imaam dam taxaw samp ndëndëm lànk contre xeet wi yëpp contre borom xam-xam yëpp non mais contre borom xam parce que yi ay texte la non mais du texte yoo xam ne dañ koy werante beneen bi hadisu neef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne dégg nga maam neef dina fekk jàmbaar buy dawal fas mu daane ko nërmil ko parce que nit kuy nef doomam du dëgër parce que loolu texte la donc ñi nga xam ne ñoo koy défendre ñooñu tamit nekkuñu di wax ci ngelaw li comme ça mooy li ñuy appliqué Sénégal du xeex nef limitation de naissance la xanaa li mu wax doyul mais imam li nga wax c'est grave ah imam yëpp nga bëgg a wax ne xamuñu li xew non xamuñu li xew c'est-à-dire que non yow am nga say information ñoom am nañ seen information problème mu information yow xamal li nga xam ñoom ñu xam li ñu xam non xamuñu li xew non mais attention xaar ma wax léegi ñaari possible moo am benn ñu ñàkk xam li xew am ngànt wala ñu xam li xew nekk ay complice man yéenewu ma la ñu nekk ay complice yow da nga seet bi gën a sedd nga wax waaw boobu la kon ñàkk xam li xew gi moo gën a woyof dañoo xamul li xew waaye yéene yàq taxu leen jóg lu muy benn ñaareel bi mooy azl te mooy kuy joteeg soxnaam ba liy jóge ci góor di ñëw ci jigéen mu yëg muy ñëw mu génne awraan ci biti tuur ko ngir bañ mu ëmb loolu amoon na naka jekk ci temps yonent bi ay hadiis yu wér la waaye ñoom liñ dul wax mooy loolu kenn daawu ko def gor ñi waaw jaam yi moo taxoon ñu jóg jaam yi lañ ko daan def te ñoom gor ñi la ñuy planifié loo lan moo taxoon ñu koy def jaam yi parce que booba l'islam dafa ñëw di xeex njaam te njaam xóot ci société bi mënul xëy rek aaye ko mu wut benn mécanisme boo xam ne dana tax bu ñu defee quelque temps jaam du amati ñuy def ñu commencé def aslu parce que bëgguñu seen charia ne léegi ku fi jotee teg sa jaam bu jigéen su ëmbee dootoo ko sañ a jaay dootoo ko sañ a maye da nga koy goreel wala nga bàyyi boo dee mu nekk gor moo tax jaam ñi lañ ko daan def moo tax même texte yi ci ñëw sax am na texte boo xam ne bu daw yaram la boo xam ne waa ji dafa ñëw cont bi ne ko damaa am jànq boo xam ne moo may fóotal di ma toggal waaye dama koo xemem loolu hadis bi moom bu wér la yéen ñi nga wax sax am na ci wéru mais bii moom bu wér la ndax mu ci say muslim yant bi ne ko yant bi ne ko aslu ko bu la neexee parce que loolu ngeen daan def da ngaa def li yëguma ko li ngeen def yëg naa ko aslu waaye li mën a xamal mooy bu yàlla dogalee mu am doom dina am doom ñu def ñaari weer rek xale bi ëmb waa ji ñëw ci yant bi ne ko sang bi wala nga waxoon am na de xale bi ëmb na mun a waxoon naa la ko kon ci jaam ñi lañ ko daan def kenn ci ñoom mënumaa indil texte bu ma wax ne daan nañ aslu gor ñi amut am na ci fuqaaw yi nag ci fuqaaw ñoo xam ne dañoo déparé ci loolu jàpp ne sa jabar bu ko nangoo mën nga ko def mais loolu fiq la du hadis amul hadis bu mayee ku aslu sa jabar amul loolu benn texte bi. mais ça veut pas dire que c'est interdit du loo xam ne dàq nañ ko. dàq bi nag laay indi léegi. ñoom problème bi ñu am mooy damaa indi hadis. waaw may ko mu ñëw. dàq bi nag laay indi léegi. non ñëw dàq amu fi de. dafa am keneen ku ñëw ci yonent bi ne ko damaa bëgg a azlu sama jabar azilu an imraati ku njëkk ka an jaariyati la wax sama jànq kii def na ko ne damaa bëgg a azlu sama soxna yonent bi mel ni ku mel ne ko li ma tafaalu dalik lu tax ngay def lu ñaaw loolu lu tax ngay def ñaaw waa ji ne ko ashfiqu ala waladiha wala boog ashfiqu ala awladiha dama koo yërëm ndax day nef yonent bi ne ko in kaana kadalika fala su dee nef bee tax bu ko def ndax bu nef doon wàññi dara nit mu wàññi romain yi dara wala perse yi dara kon yonent bi dafa aaye ku tegal programme pour xeex nef yonent bi da ko aaye loolu moo wér sama ustaas boobu xam na ko xam na hadis bi dafa njëkk